asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki murit yi ñu ngi leen di nuyu leen jottali nuyoo bu bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Ndiaye jëwriñu sëriñ Amdi mu sëriñ Modou Mbenda mu maam Cheikh Ibrahima Fall toogal fi tey jii Cheikh Ibrahima Fall. nuyoo bi nag li ko waral lépp mooy dëkkub sëriñ Touba bi nga xam ni ba mu koy sanc booba tubaab yaa ngi fi sanc ko ndax lislaam moo taxoon mu sanc ko am yu mu fi bañ am yu mu fi bëgg dëkk bi nag day dëkkub yërmande boo xam ne bii ni sëñ bi ñëpp la fi woo waaye ci ko woote bi mu fi woo ñëpp nag da ko woote ci siraatal mustaqim waaye nuy dem ba gis ni dëkk bi mi ngi bëgg a mel ni yeneeni dëkk te yëmut ak yeneeni dëkk ndax boo gisee woote bi sëriñ bi di ko wax mooy démb ku xool ci Lamp Fall FM ak yeneen télé yi mel ni ki moom sëriñ Bassa ngi toog di wax di joxe ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle ci dëkk bi te bëgg nu defal ko ko léegi nag li ci am solo mooy ñii nga xam ne bi ni dañuy jabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa ngi leen di woo sëñ Amdi jaarale kàddoom ci sëriñ Cheikh Ndiaye ku yaakaar Cheikh Ibrahima ku ne na nga xam ne am na liggéey boo xam ne bi sëñ bi joxe na ko ci Touba ci dëkk bi la ca jëkk nag mooy gaar bi nga xam ne fu fi waay mën a ne ci dëkk bi ak Sénégal ak bitim réew dégg nga xew-xew ya fay xew te loolu yëlloowul ak Touba loolee nag la sëriñ bi bëgg nu jëlee ko fa ak yeneen yi demee noonu te nekk ci quartier yi nekk ci biir Touba te mel ni gaar ba ci ay mbir ndax di fa jëfandikoo yoo xam ne sëriñ bi soxlawu ko ndax loolu rek moo taxoon sëriñ Abdou Lahad bi mu toogee mu ni lii xar na ci tànku tuwéyam li yëllowul ak dëkk bi fas na yéene mu jóge fi loolu demoon na ba dem yërmande sëriñ bi nag jópp tax na nit ñi defee ni dëkk bi day seen maam da ko sanc wala seen baay da ko sant wala bi ko sëriñ bi sanc maam yi kenn ànd na ak moom loolu yërmande bi rek moo tax ñooñu di bëgg a doxale noonu sëriñ bi rek nee na loolu du ko nangu tey du ko nangu ëllëg ndax li tax ñu bàyyi ko fi moom xam na ko seetal dëkk bi ci melokaan wi sëriñ bi bëgg loolu moo tax ñu bàyyi ko fi yërmande ji nag mooy ku dikk mën ngaa dëkk ndax ku dikk mën ngaa dëkk ndax sëriñ bi moo woo ñëpp te bëgg a soowe ñëpp a tax moo woo ñëpp ci dëkkam bii léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi nee na ko ñëpp wuy si ajjuma fas nañ yéene jubli ci liggéey bi tàmbali ko liggéey bi nag yemul rek ci gaar bu ndaw ndax ci gaar bi dañoo bëgg bu nu noppee ci loolu feneen fu ñu la joxoñ itam nu jublu foofa fas yéene la fa sëriñ bi bëgg na mu ko bëggee nu defee ko nii loolu mooy woote bi sëriñ bi woote démb nag sëñ Bassirou am na kàddu yum ci sànni yoo xam ni def naa ni ñu bari dégg nañu ko léegi nag jabootug Cheikh Ibrahima ñoom na ngeen xam ni na mel ni carrière la ñu woote na mel ni Xelkom la ñu woote na ñëpp wuy si te kenn kuy ñëw ku ne na nga ànd ak sa jëfandikukaay yi nga xam ne moom lañ fi jëfandikoo ndax kat dana am toj dana am déjji dana am lu ñu foog ni du fa am rek dana fa am lu dul jàmm rek lañ fa soxla nag soxlawuñ fa lu dul jàmm bu mbooloo mi dajee daal fu sëriñ bi joxoñ ni nii la ko bëggee nan ko defee noonu sëriñ bi nag dafa waxoon ni bëggul ko gaañ kenn bëggul ko dóor kenn bëggul ko xaawi sutura loolu mu bëggit noonu lan fas yéene defale ko nii waaye li mu bëgg ci dëkk bi daal fas nañ yéene ni mu ko bëggee nu defee ko nii loolu mooy woote bi nga xam ne moo taxoon sëriñ bi woote tey jii ñi nga xam ne bii ni dañu faa ne nag te nga xam ne dañ faa yori bagage te bokk ci dëkk bi sëriñ bi nee na nañu teel a fagaru génne seeni bagage ndax may nañ leen diggante boo xam ne bii ni wax dëgg yàlla tuxal say bagage yóbbu ko fi barab xaj na fi ndax fii ak àjjuma lu ne xaj na fi ku ko bëgg di ndax ñii ñëw nag bu ñu dikkee ndigal dong la ñuy jëfandikoo ñoom jëfandikoo ñu dégluwuñu keneen baatub sëriñ bi la ñuy déglu te ndam ko bëggee noonu lañ ko fas yéenee defee kon yéen ñi nga xam ne da ngeen faane te yori bagage teel leen a fagaru may nu bu nu ñëwee ngeen yombalal nu li ñuy def mu bañ a am benn jiixi jaaxa loolu daal la sëriñ bi waxoon ni nañ leen ko jottali boo gisee télévision yi ñu woo leen ñu ñëw fi dañoo bëgg rek kenn ku ne télé boo mën a jàpp dégg ci waxtaan wi ak woote bi ñi nga xam ne ñooy njabootu murit yi nag ñëpp la ñu woo ndax sëñ bi moom ñëpp la fi nekkal murit yëpp la fi nekkal waaye dafa xam ne daa am ndigal loo xam ne lii ne bu jógee kam koy teg ci loxoom mu jiite ko mooy ka nga xam ne wóor na ko ni bu tegee ci loxoom na mu ko bëggee dana ne amee muy maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax mu jiital ko ci ndigal li waaye murit yëpp lañ ci woo ci liggéey bi ndax noogu yéen noo bokk dëkk bi bokk Touba bokk sëriñ bi kon nag kenn ku ne defaru te fas yéene ànd ak ñun ci liggéey ci ni ko sëriñ bi bëggee nag nu di ko ni defee loolu la sëriñ bi waxoon ni nañ leen ko jottali ba kenn ku ne xam ni
ajjuma ji nu jëm ku yaakaar Cheikh Ibra wala ngay murit tey jëfe ndigalul sëriñ bi na nga nu fekk si Touba ci liggéey bee ca gaar ba. bu nu fa jógee am na yeneen liggéey yoo xam ne ña nga fa ci dëkk ba yoo xam ne di fas nañ ci yéene jublu waaye danoo bëgg bu lii noppee feneen fu ñu joxoñ rek du jublu foofa da fexe ba mel ni gaar bi ni ko sëriñ bi bëggee mu mel ni loru nu kenn nag xeexunu xuloowunu la ñuy def daal mooy jëfe ndigalul sëriñ bi koo xam ne kii nag ànd nga ci jëfe ndigalul sëriñ bi da yaakaar naa doo am ak noonu jooyoo ku am sa koo xam ne kii nag yow da nga yor sa xalaati bopp ak sa melokaanu bopp loolu ba bare nga abal te xam ne nun moom jëfe ndigal rek moom lañ ñu sant te moom la ñuy def ndax moom lañ fi fekk te fas nañ yéene ci la ñuy ne bi ban fi bàyyi ko ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp woote bi nag liñ ci jublu mooy bëgg rek ñëpp yëgandoo ko waaw ajjuma daal nañ ñëpp daje ca gaar ba te fas yéene liggéey li sëriñ bi bëgg nu defale ko ni mu ko bëggee jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. ñu ngi nuyu bokk yi yëpp ñu nuy teewlu ci turu sëriñ Saliou mi toog doon jottali kàddu sëriñ bi ñu ñaan yàlla sama borom yàggal ko tey wéral ko mu ànd ak sëriñ bi liggéey bi lu yàgg yàgg di jottali kàddu yoo xam ne ndigal la loo xam ne dafa jaar ci sëriñ Saliou moom egsi si nun war a jàll si mboolem murit yi nga xam ne ñoom it am nañ ndigalul ñëw jëfe lii nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi noonu ko sëriñ bi waxee ndigal li moom rot na fu mu bàyyi koo kër sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ne xam na ni fu ndigal ma sa bàyyi koo kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra Fall faw des koy jëfee ndax mbañum kër Cheikh Ibra Fall mooy ñàkk a bañ a jëfe ndigalul sëñ Touba te mbañ moomu fasuñ si yéenee tab bi mukk sedd na loolaa doon sababu sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu jotee ndigal li mu jokkoo ak ki nga xam ne moom mooy jëwriñam di sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom Cheikh Modou Moussa jox ko ndigalul muy santaane yaatal liggéey bii wax ko murid yi wax leen ni mu toll ak ni mu yaatoo jaarale ko ci jëwriñam ñi nga xam ne ñooñ la tànn muy sëriñ Saliou mi nga xam ne moom la tànn mu yore kàddu gi doon ko jottali ngir li mu ci jublu ni ko sëriñ Saliou waxee mooy xamal murid yi ne du liggéey bu ndaw liggéey bu yaatu la liggéey bu rëy la liggéey la boo xam ne xañ na bari na liggéey yoo xam ne tollu ni moom lii sëriñ biy deflu foofee sa gaar ba di loo xam ne moom moo xam lam sa jublu ak lam sa bëgg waaye lu mën a xew mooy xam nañ ni bu sottee njariñul murid yëpp lay doon ndax ni ko sëñ Saliou waxee Sëñ Tuubaa moom yërmande rek la woote ba muy woote dëkk bii nit ñi di ñëw ni ko sëñ waxee démb musuñu fee jaay kenn kër ku nu fi jaay kër rek dañ la ko may nga wëlbatiku jaayaat ko waaye sëñ moom dafa nattoon jox ñëpp ñu dëkkee kooki nag jàmm la woote si ab dëkkam sutura la fa woote ak taalibe bi la fa woote diine la fa woote muy lislaam loolu yi nag xañ na loolu la sëriñ bi bëgg ñu yeesalaat ko ndax àddina moo baaxoo noonu kon nun murid yi lii sunu wàll si liggéey bii mooy nu wuy si nag fu nu mën a ne si àddina mooy fu nu nekk si àddina muy biir réew mi ak bitim réew nanu xam ne ni ko sëriñ Saliou waxee mel na ni carrière wala mu mel na ni xelxom wala mu mel ne ndigal yu mel ni ñoom yoo xam ne ñi mas naa jóge na sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall képp kuy ñëwit sëriñ bi sàkko na nga indaale ay jumtuwaay ndax am na loo xam ne machine a koy def waaye am na loo xam ne nit ñi mën nañ ko si martu li dale si martu mooy martu yu mag yooyu nga xam ne mën naa daaneel ay miir wala ay bâtiment ak lépp loo xam ne jumtuwaay la lu jëm si oto benn yi nga xam ne dañ koy soxla ak caterpillar yi ak pocolin yi nga xam ne dañ koy soxla ngir daaneel tabax yi loolu lépp sëriñ baa ngi sàkku ku dégg woote bii te xam ni loola am nga sa man-man nga def ko ngir jëmmi sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall te xam ni ku fa ñëw dana fa fekk njaboot gi dana fa fekk jëwriñ ñi mu tànn nga xam ne ñoo jiite liggéey bi li si dolli ko mooy murit yi xam nañ ni seen bëgg-bëgg mooy jëfe ndigalu sëriñ bi rek te xër nañ ci xër goo xam ne mën na noo dem ba am nu raaxaloo si seen biir wala nu àgg si loo xam ne defe ko noo xam ne bokkul ak na ko sëriñ bi diglee te ndigal moom dana wax ni caabi la bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi kon danoo bëgg murit yi suñu xëysee ajjuma ak jàmm foofii camion yi suuf yi di taxaw murit yëpp mën na noo maase daje fa suñu fa dajee bu kenn yëkkati dara nanu xaar jëwriñ ji sëriñ bi tànn ba mu ñëw won leen li ko sëriñ bi liggéeyloo su tànnee ay jëwriñ ànd ak ñoom dem nu wër ba mu won ko li sëñ bi bëgg su dellu see nag joxe ndigal nag muy coup d'envoi bi nag ñu soog a song liggéey ba nag daal say nekk ba muy àgg waaye bu kenn xëy yor sa martu mbaa nga yor sa oto dem xëy tàmbaleel sa bopp te sëriñ bi won ndax sëriñ bi dafa am lu mu joxoñ loo xam ni loola la bëgg mu dañ loolee nag luñ sa yokk jéggi nañ ndigal li luñ sa wàññeet wàññi nañ ndigal li te ab taalibe moomut loolu kon ku xëy si na xam ne
na teew foofee sa camion ya bu fa murit yëpp dajee danañ fa fekk sëriñ bi jëwriñ ji nga xam ne moom la sëñ bi tànn dina leen won fi ñuy tàmbalee ak fi ñuy yem liggéey la bu yaatu nag boo xam ne bii du benn fan du ñaari fan kon kuy ñëwit na nga fanoo loolu te jumtukaay matuwaay ya nga yittewoo nga wut ko te indi ko ni ko sëriñ Saliou waxee nag tànn na jëwriñ ñu mat sëkk sëriñ Cheikh Ndiaye Mbengue ngi si kanamu mbooloo mi mooy joxe ndigal yi fépp fu mu joxoon ñam ko jox ñoom danañ ko jot li murit yi war koo jëfe na ko sëriñ bi bëggee kon loolu rek la sëñ bi waxoon nu soññee ko ña féete sa gaar ba nag ni ko sëriñ bi waxee yable na fa démb ay ndaw ñu dem xool liggéey ba xam na mu mel sëñ bi noonu mu soññee képp koo xamante ni kii am nga fa place magasin wala nga am fa place wala nga am fa atelier booy liggéeyee wala fii di taxaw dem ba sa marché ba jàll sa maal ba bëtt jàll ba fa ndox may daje loolu lépp lu fi di cantine lu fi di mbaar lu fi di magasin lu fi di bâtiment képp ku ko fa am xamal ni loolee sëriñ Muntaxa jox na ndigal sëriñ Amdi mu jëlee ko fa ba mu set wicc te li sëriñ bi bëgg kon faw mu di def ko kon nag foofa moom jërut woote ñu baree ngi woote di laaj ndax fa ñu ne si la bokkam bokku si waaye sëriñ Muntaxa daal li mu wax mooy 120 mètres boobu yi nga xam ne moo déparé foofu fi camion suuf yi taxaw tey jubal mel na lu jëm gànnaar dem ba sa biir marché ba muy magasin ya ak place ya jàll ba sa maal ba bëtt maal ba jàll dem ba sar ba génn marché bi loolu lépp ku fa am mbaar wala place wala magasin wala bitik xamal ni wala kër xamal ni loolee sëriñ bi jox na ndigal ñu dindi ko murit nag ndigal rek lay déglu dina woyof tooyi nag ndax ñëpp bëggu sëriñ bi rek mooy sunu bëgg kon ñi ngi ñaan ñëpp wuy si woote boobu te xam ni lii kat mooy soññee bi nga xam ni sëñ bi bëggoon na ko muy ndimbal loo xam ne ñun ñëpp tàbbi nañ si kon bu nu xaar ba nu egsi nag kenn ku ne naan nañ ma may ak nañ xaar ndax murit yi moom bu nu ñëwee rek dañuy daal di tàbbi si liggéey bi waaw kon képp ku si amit loo yittewoo loo bëgg a xam boo jokkoo ak sëriñ Saliou mii di jëwriñu sëriñ bi dina la ko wax na nga xam ne noonu nga war a def kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dafa génne mbedd génnee kër ku ñëw fekk mbedd. kon ku ñëw fekk mbedd. fu ñu lotissé ba noppi. xotti fa mbedd. nga samp fa lu la neex. nga samp fa lu la neex. da ngaa def lu la neex. waaye loola warut. bi ñu koy lotissé. sëñ Fallou ne fi. ñu di ko lotissé. ñu bari defe woon nañ ni. dañuy yàq. waaye bi ñu noppee. lépp defar la. kon bu ñu defee noonu. sëñ Saliou ñëw. dolli si lim si dolli. si yaatal akuk melokaan. wax dëgg yàlla. kenn ku ne. war naa xool. lu jaadu. mu di ko def. ku fekk boulevard mbedd. nga samp fa sa kër. yaa ko tey. am na si ñoo xam ne nii. ku ñëw ba fa ñu ne. ñu wan la lotissement bi. day mel ne la ñu def. maa tey rek lay nuru. te dëkk bi nag. yërmande jee bari. waaye mën nañoo doxal dëgg. te moom rek la ñuy doxal. sëriñ bi du defar ba noppi nag. keneen jóge sàll ba. bëgg salfaañe li sëñ bi defar. loolu sëriñ bi du ko nangu. te ñii mu jox ndigalit duñu ko nangu. loolu na ko ñëpp xam. yàqunu Cheikh Ibra mi woo ñëpp ne njariñ a ngi nii. wan leen ni ñu koy jariñoo. kooku xam nañu ne siisul kenn bëgg na ñëpp jariñu. kon bu ñu ko joxee ab liggéey. muy ndigal lii ci Touba. te sëriñ bi ba muy liggéey Touba. raay bi jóge njaareem di ñëw. kenn fekk ko ci. jumaa ji ba mu koy samp kenn fekk ko si. dum naar du bokk yi mu dëkkal si réew mi. mboolem lu ñu fa def rek. muritam yi ko gëm. te yàlla tax ak yonent bi. ñoom rek la àndal. ba dëkk bi mel nii mu mel. kon bu ëllëgee lu mu fi mën a soxla it. ñooñu rek lay woo. ndax xam na ni bu leen woo. la mu bëgg si dëkk bi. dana am. te loruñu kenn nag. ndax Touba ku fi ñëw xam ni. du dëkkub loraange. sëñ bi yërëm na ñëpp. waaye nan koy teg si. siraatal mustaqim. noonu la ko borom bëggee. kon moom mii fi ne. du nangu. ña ko fi jiitu woon. jaar ak ñoom ci siraatal mustaqim. mu ñëw yërmandeem jópp tax. mu bàyyi leen. ñuy def loo xam ne. borom dëkk bi soxlawu ko. loolu na ko ñëpp xam. jërëjëf Fall jërëjëf danañ ko jëfe ni ko sëriñ bi bëggee.
waaw jërëjëf Fall jërëjëf dañuy wax amin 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 barke woon Cheikh Fall amin